بسم الإله ينمو بلا مناي ولا انتهاء. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki waa Sénégal gépp, bokki diaspora bi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. ñoo ngi leen di balu àq bu baax te di leen bal àq, di ñaan sunu borom mu defal ñu ay xéwal te xéwal yooyu ak njéggal jiitu ci ni ñu Serigne bu tedd bi Cheikh Mouhamadou Mountakha digalee ñu sàkku njéggalu sunu borom. ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Alioune Ba maa ngi lay ziyaare bu baax, di ziyaare bokk yi nga xam ne ñépp rek kenn ku nekk di sa jot di xat yaa ngi bàyyi xel sunu kàddu gi. di sant bu baaxit nag ci xéewali fi sunu borom wàccee ci fan yi muy ndoxum taw. ñaanit sunu borom def ko ndox mu barkeel, nu gën a góorgóorlu rek ci li nga xam ne moom sëriñ bi saa su ne moom la ñuy digal bu jamono demee ba jaxasoo, muy jéggalu yàlla, jàng alquran, jàng xasida yi sëriñ bi. loolu nag kilifa gu baax dafa waxoon ne loo xam ne saa bu jamono jaxasoo mu mel ni dañu laa digal nga dellu ci, jaadu na boo demee ba jamono itam mel na mu war a mel, booy sant yàlla nga jiital ci loolu. mooy ñeent yi nga xam ne Serigne Saliou dafa waxoon ne kenn defalul yàlla lu ko féete kaw. mooy di jéggalu yàlla, di tudd yàlla, di ko laaj ci ay xéewalam ak di ko sant. ñeent yooyu moom saa su ne dana tax sunu borom di ñu dolli ay xéewal, di ñu defal tawféex, di ñu defal mucc, di ñu defal jàmm, di ñu jariñ te di ñu dimbali ba njariñ loolu itam ñu ci jariñe muy yaatu. li sabab nag sunu waxtaanu tey bii mooy man day sama jëmm ju ñàkk solo ji bokki taalibe yu bari di mel ni bu dara xewee ci Touba wala ci lu jege yoon wi, mu mel ni ñoom dañ ciy déglu sama kàddu wala dañ ciy xaar sama xalaat. te man taalibey sëriñ bi ñépp ma gën, ñépp ma ëpp cër, ñépp ma gën a jege, ñépp ma gën a yey. waaye bu li amee kat li may jiital sax mooy sant sëriñ bi ci luy rafetal sama njort ne kan man bokk naa ci taalibey sëriñ bi. moo tax coow li ñu bëgg ci waxee noo xam ne rek day mel ni bu nu sëriñ bi woowoon laaj ñu itam du nu sañ a wax lu bokkul ak lii. mooy nun kat ay taalibe lañu,
te li jiitu ci nun te bu ñuy sàmm dara itam duñu sàmm loo xam ne jàpp nañ ne moo gën a ñor mooy sunu pas-pas bii nga xam ne moom la ñu amee ci lislaam doon ay jullit te li nu sunu borom bi tabaaraka wa taala digal nu ci jéem sunu kem kàttan lu ñu ci rëcc ñu koy jéggalu sunu kem kàttan ba noppi itam wëlbatiku nag doon taalibay Serigne Touba mooy kat toolub lislaam bi moom fu mu mën a dale ak fu mu mën a yemit noonu nu fas yéene bootu ci ginnaaw Sëñ Touba di liggéeyee ni mu ñu digalee di wattandiku yum ñuy tere ba keroog ñuy daje ak ngërëmam. kon sëriñ boobu yi nga xam ne ñun sunu yaakaar yépp ci moom la ne àddina ak àllaaxira sëriñ Saaliw dane woon ànd ak sëriñ Touba dara jiituwu ci def li mu wax, dara jiituwul ci diggante taalube bi ak sëriñ bi ci ànd bi nga jëfe ndigalam. kon li mu wax mooy Touba nañu ko wormaal. loolu saa su ne dañ ko daan fàttali bu wóor a wóor ndax sëriñ Touba wattandiku na alali jàmbur yépp ba wattandikuwaale loo xam ne sax amoon na ca sañ-sañ, mooy ay suufi cosaan yoo xam ne way jur ya ñoo ko moomoon, mu amoon sañ-sañu dëkk ca, amoon sañ-sañu liggéey ca, mu wattandiku loolu lépp. muy wax ne Touba ak Darou Salaam ñoo ko gënal dëkk yépp. li tax mooy ba mu leen di sañ ci jaamu yàlla dong moo tax, nekk foo xam ne rek dana fa mën a wéetal boroomam, dana fa mën a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi sanc na Touba lu yàgg nekk fa, wéet fa ak boroomam ba jëflante fa ak moom loo xam ne am na ab denc boo xam ne bu nekk Touba, am na itam ab bënn boo xam ne dafa tiim Touba. denc bi xëy na moom la tubaab di wax un dépôt sacré, mooy kat sunu boroom jox na sëñ Touba ci suufas Touba boobu xéewal boo xam ne foofu la ko wàcceelee. muy xéewal boo xam ne képp koo xam ne ànd nga ak sëñ Touba rek, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam, sa bëgg-bëgg ak say xemmemteef ak sa yitte war na caa jëm. waaye nag dafa am lu mu laaj, ndax nit warul di dox ci mbir moo xam ne du gëstu mbir moomu ba xam lan la mbir mi laaj ci aw doxin ak ci waxin. mooy Touba képp ku fa nekk bëgg faa jariñu, xamal ne ba ku sëriñ Touba di sanc boroomam rek a tax, boolewu ci kenn. boroomam rek moo taxoon mu sanc ko. wutul woon suuf su naat su mën a bayee, wutul woon dëkk boo xam ni dana doon fu baax a commercer. sëñ Touba teeru yi la fi bàyyi fi dëkk yi jage géej yi, dem ba ci gott boo xam ne fekku fa xandeeru maami kenn mu sanc ko. moo tax bi sëriñ Saaliwu laajee titre foncier Touba bi, am ay nit yuy wax, ma ne lii de ñàkk xam histoire Sénégal la rek, ndax suuf soosu kenn dafa jiituwul sëñ Touba. àddina mënta yàgg ba nit ñëw fa daal ne fii kat sëriñ bi samay maam la fi fekkoon, samay maam la fi jëlee, da leen a jaay doole wala da leen a nax wala da leen a fay ab xaalis door a jël suuf si. déedéet, nguuru Kajoor ak siwu fa woon, nguuru Bawal ak siwu fa woon, Saalum ak siwu fa woon, Jolof ak siwu fa woon. Touba suuf la woon soo xam ni soxla kenn jëmu ca, yittey kenn jëmu ca, bëgg-bëgg kenn jëmu ca. mu sanc ko nag, sancee ko mbóot moo xam ni diggam ak boroomam rekk la, te moom rekk moo xam la ca ne. suuf soosu ba léegi
bim fi bàyyi ko la gën a rëy ca la suuf soosu am ci ay xéewal mooy kat foofu la ñu suturaale sëñ Touba foofu bët gi nekkoon ab néegam nekk fa tey foofu la ñu suturaale borom Touba mu sës ci jumaay ji nga xam ni yàgg na koo ñaan boromam ba sunu borom tabaaraka wa taala may ko mu digal ko mag ñi xamal leen ni bu ngeen ko deful malaaka yi dinañu ko def te yéen laa ko yéene yéen yi sama njaboot ñu liggéey ko ba mu sont la ca topp ci ay xéewal mooy doomi sëñ Touba yi ci boppam jeex nañu ci kaw suuf tey jii ci suufas Touba képp lañu nekk kon am na loo xam ni bu la sunu borom defalee tawféex nga xam ko yow yaa ko war a doxee yaa ci war a jiitu ñépp Serigne Saliou da daan wax ne képp kuy def lu naqari Serigne Touba ci biir dëkk bi dama jàpp ne danga xamul ne neexu ko waaye jubloo naqaral Serigne Touba kenn ci ñoom defu ko waaye nag am na loo xam ni ñi dëkk Touba ñi ko moom nga xam ni ñoom am nañu sañ-sañu wax ni dëkk bi sunu dëkk la mooy ñi nga xam ne dañoo sëtoo ci sëriñ bi tey ñooñu ñoo moom Touba boo gisee man tur yi may woowee Serigne Mountakha benn dàqaluma ci borom Touba ndax dama xam ne tey jii Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy borom Touba moo ko moom bokk ko kenn loolu la yàlla dogal loolu la ko ñépp yéene ndax képp koo xam ne sunu borom mës na laa teg ci kanamu yoon wi rek sëñ Mountakha jeex na ci yow tàkk ndax nit bu àndeek yow amul sago amutub xel balaak sa bopp balaak boppam kooku jeex na ci yow tàkk kon lewetaayam bii ak wormaam ju bari ji ak reeyam ji moom day daaw nekk xalifab sëñ Touba boo xam ne murit bu ne war ngaa jomb ëllëg dajeeg Serigne Touba mu ne la noo àndee woon ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha nga ne ko mas naa wax lu ko naqari wala mas naa koo def ndax moom de jombale na ko boppam diggam ak ñi fi nekkaloon sëñ Touba ba ñu jeex tàkk ba tey jii mu doon Serigne Touba tey kon man de wax dëgg yàlla man tàmbalee ko ci sama jëmm ji li may bon li ma fas ci sama xol mooy Serigne Mountakha du gis lu ko naqari du dégg lu ko naqari mu jóge ci sama jëmm ji ndax man war naa am jom ju toll ni tey jii bu ma demoon ba juum dina ne jéen mag dafa juum dana ne murid Sadikh mii daa juum rek waaye lii du woon yitteem du woon yéeneem noonu la ñu war a doxe ak moom mooy war may dëkk bi ba mu jëkkee doon Serigne Touba waxtaane na ko ba ñu defee manifestation Touba xale ya taal ay pneu keroog guddi gi bi mu génnee dafa ni képp ku bëgg a jëriñu na nga xool ci man waaye nag ku bëggut a jëriñu yaa xam képp ku bëgg a jëriñu na nga xool ci man nag mooy wax dëgg yàlla jël na ay responsabilité ba mat sëkk diggam ak ñun diggam ak boroomam sëñ Mountakha moom wàccoo na ak ñun ndax nee nañu xool leen ci man moom de jariñu na wax na ni gindiku rek la bëggoon ci sëriñ bi te am na ko kon ñun jariñu war nañoo mën a yomb gindiku war nañoo mën a yomb ndax dañoo ànd ak kilifa goo xam ne nëbbuñu boppam nëbbuñu ab xolam nëbbuñu ab yéeneem nëbbuñu ay jëfam mu daldi toog rek daldi dàkk loo xam ne ñépp xam nañ ne bëgg-bëgg Serigne Touba la woon muy université bii mu ne kaay leen yéen ñi ànd ak man ñu liggéeyal Serigne Touba loo xam ne du làmbatu du dàkk ak bëgg-bëggam déedéet moom moo wax ne lii bëgg na ko bind ko kon nun waratun fee nekk sax di ñaanalante ay ngërëmul Serigne Touba ak di ko yéenante ci ay wax déedéet ngërëmul Serigne Touba fi mu am mooy ci liggéeyu Cheikh Mouhamadou Mountakha bii ci université bi te ñun ñépp dañ ne ay murit lañu loolu moo ñuy jariñ mu des nag li nga xam ne saa su ne dañ koy fàttali bu élection présidentielle jubsee
wala élection législative wala élection locale wala bépp yëngu-yëngu politique ba ci président de la république di ñëw Touba ci période màggal. am na atam Serigne Saliou dafa wax ni dama bëgg ngeen teerul ma Ablaye Wade waaye nag maa ngi leen di fàttali la sama mag ju baax ja waxoon mooy mbirum politique wala yëngu-yëngu àddina képp ku koy def na nga xam ne diggante ndaam la jëm Mbàkke. waaye daan ne loolu kat sama mag ju baax ja Serigne Fallilou moo ko waxoon te loolu kat moom laay doxee ba léegi nga xam ne ñi daan teertu président di ko teertu parce que ci ay section ak i sous section ak i coordination ci lañu bokk ñoom foofu lañ daan defee seeni yëngu di yuuxu di tëgg. waaye bu ko xasee ba paase képp koo xam ne it yaa ngi bëgg lu neex Serigne Saliou boo taxawee ci tali bi loolu du la ci fekk di nga génn daal ba gan gi xam ne génn na gan gi yëg ne mbooloo mi yëg nañu ko gan gi yëg ne mbooloo mi am nañu yéenay bégal ko won ko ne safoo nañu la waaye nag duñ ci tëgg duñ ci def yenn yi. kon loolu waru fee deñ waruñoo bàyyi ba Cheikh Mamadou Mountakha doon borom Touba ñuy jéem a doxee neneen war may Touba bis bu set nu xotti ci dara. maanaam bu doon ab tissu bis bu set kenn ci ñun fab ab lañset ne ko cas fi barab dal di wéy bu yàggee dana xottiku ba jeex tàkk ci sunuy loxo te sunu gàcce lay doon tey ak ëllëg. ndax Serigne Touba kenn mënta ñaawal mbiram kenn mënta tilimal mbiram kenn mënta xajamal mbiram kenn mënta yàq mbiram. Serigne Touba sunu boroom ma ko gërëm moo ko nangul ab liggéeyam. lii mu def ci Touba defal nu ko sunu njariñul bopp la buñ ko sàmmee buñ ko sàmmul ñun ci sunu bopp ñooy nekk ci lu ñu warta nekk wala ñu def lu ñu warta def wala ñu wax lu ñu warta wax ba loroo ca waaye yoonam du ca nekk. li jiitu kon mooy lii nga xam ne moo xew ci kër sëñ Touba gii ci Daaru Marnane ba ñuy werante naan meeting la du meeting rek boobu la ñépp waroon xam ne ay caaxaani kese la. ba ñu koy werante rek naa meeting la am du meeting boobu la ñépp waroon xam ne lii ay caaxaan la. lu tax ñu man koo defit dañ koo war a jéggalu sëriñ bi ndax nag lépp luñ def te sëñ Touba tax te ñu defal ko sëñ Touba defalee ko nam ko bëggee kenn du ci werante. bisu xasida yi am altine bii paase kenn werantewul lim doon déggoo kenn ku naan seen daje ba ak seen baas ya ak seen xasida ya ab meeting la. kon nañu delloo si waat xel yi même bu fekkente ne dañoo defal ay jigéen formation jigéen ñooñu jigéeni Touba lañu ñu defal leen formation ñu liggéey ba liggéey ba sotti njàng ma ab xam-xam tàbbi ca ñu bëggal leen ca barke bëggal leen ca njariñ nañu ko dëppale ak wormay Touba te wormay Touba yi dara jiituwu ci alquran ak xasida waaye woy yi ak tàccu yi ak tëgg mi ak pecc mi ñaawal na jëf jooju. la taxit ñépp jiiñ leen ko mooy kat dangeen a indi connotation politique ndax dangeen ca dugal ay casquette ak ay t-shirt yoo xam ne dafay joxoñ carrément benn ci coalition politique yi te yéen a dëkk ci dëkk bi seen maam moo sañ ci dëkk bi moo woote ci dëkk bi moo ko moomal boppam. kon bu fekkee beneen coalition tamit dañoo traversé biir Touba ñii di wax ne lii meeting fixe la ñii di wax ne lii meeting ambulant la ñépp a ci yem kiif kiif waaye nag ki yées mooy ki nga xam ni moo ko waroon tere te def ko. moo tax gan nga ñeme ko ndax gan gi kat bu fekkoon ne daa ñëw ne ah man de maa ngi ñëw Touba ñu ne ko ah Touba nag c'est une ville spéciale kon booy ñëw mbooloo mi ngay àndal ne leen nanu amub yar nanu ami teggin nanu wormaal jumaa ji nanu wormaal corniche bu njëkk bi nanu wormaal fii ba ndaam mu ne leen lu tax ñu ne foofa kat sëriñ bi ci boppam dane woon barabu alquran la ak xasida sëriñ Saaliwu sax mas naa sàkku commerce yi ak service yi génn corniche bi
nun tolloogoon ci naax fàtteeguñu loolu te bam koy wax dane foofu urumu jumaa ji la moo tax kon gan gu fa ñëw ak coalition politique ña nga àndal briefé la parce que dafa am loo xam ne ñun waa Touba ñun ñoo ko moom ak connotation politique bu ñu mën a am ñun ñoo moom loolu mooy kat le statut de Touba la sainteté de Touba ak wormay Touba loolu bokkunu ko kenn ku mën a ñëw di leader politique it loolu maanaam ka nga xam ne farul ak yow sax moo la ko war a fàttali yow nga fàttali ko sa candidat ngir nu bokk sàmm li nga xam ne moo jiitu ci nun ay far ci wàllu politique muy Touba dañuy wax ne kat Serigne Touba amul lu dul moom dañuy wax ne kat Serigne Touba moo nu gën a lépp tëkkale wuñ koog dara méngale wuñ koog dara yemale wuñ koog dara nanu ko doxee rek te bañ a yem ci wax ko loolu benn la bi ci des mooy nun mbokki taalibe yii nga xam ne noo bokk sëñ Touba ñii am fu ñu far ci wàllu politique ñii am fu ñu far ñii ne ñoom ànduma ak benn leader lii dey su ma sañoon ngeen dakkal ko léeg-léeg nit yëkkati ci wax joo xam ne jëme ko ci mbokkum taalubeem yow sa àddina dafay tukki ndax loolu àddina sax jaru ko Serigne Touba dane woon sama njaboot seen doole mi ngi ci seen bennoo kon même bu fekkente ne am nañu wuute gis-gis ci wàllu politique am nga leader kële amub leader nañu bàyyi ci sunu diggante aw dig woo xam ne buñ ko waree bay kenn du am gàcce waaye jàkkaarloog sa mbokkum taalube ne ko tappit aw saaga ndax ab leader politique wala nga ne ko doo murit ndax politique yow naa féq ga ndax politique yow seytaane nga ndax politique loolu warees na koo seetaat bàyyi ko liy def nit ab murit mooy jébbalu ci Serigne Touba jaare ko ci Serigne bu mat ab Serigne di jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem ànd ko ak moom ci liggéeyub Serigne Touba bi te dëggal liy defe ab murit mooy njulit gu rafet da ca jiitu gannaaw njulit gu rafet ga nga soobu nag jëm ci sa borom ànd ak ku am xam-xam ci boromam ànd ak kuy dox jéego yu jub jëme ci boromam nga topp ko mu womat la jëme la ci sëriñ bi ci boppam moo féetewoo boromam itam lii mooy def nit ab murit waaye nit position politique du ko def ab taalube ànd ak ab leader politique du ko def nit ku dëggu wala naafeq du ko defit ku jub wala seytaane nit ñi nañu xam ñoom ci seen bopp bu ñu wéetee seen diggante ak seen bopp lay baaxal nit mooy ragal yàlla ak njub nañu xamit ne lay tax nit ki doon am murit mooy yi ma wax kon lépp nañ ko rafetal ndax kat réew mi dañ fee nekk fi ak sunuy nawle seeni kilifa am ay parti politique ñuy wuute te duñ saagante nuy wuute te duñ waxante lu ñaaw ba noppi itam léeg-léeg ci biir wuute googu sax bu ñu gisee ku laal seen pas-pas ñu bàyyi seen jàpp politique booloowaat ci seen ginnaaw pas-pas saafara loolu ba mu saafarawu ñu delluwaat ci kenn ku ne nekkaat ci sa parti kilifa ñu def doomi bàjjen doomi nijaay di sànnante ay xeer te mu rafet te loolu naw naa leen ci lool bég naa ci seenu doxin lool ñenn ñi ay jullit lañu ñenn ñi sax duñu ay jullit waaye dañuy wuute waxtaan kenn ku ne argumenté bu loolu jàllee ñu delluwaat nañu meloon nañu xam ne politique vision la nañu xam ne politique projet de société la nañu xam ne politique argument la nañu xam ne politique àddina la kon jarul alaaxira loolu mooy li nga xam ne mooy li ma ciy wax li ci topp nga xam ne moom laay tëjee waxtaan wi mooy yitte yu mag ji mooy tolluwaayu jamono muy waajtaayu màggalu Touba
waxoon nañ fi ñetti at ci ginnaaw jëm ñeent ne leen fukki at yii di ñëw màggal gi ci biirum nawet lay doon ndax weer wu ne dinañ ci màggal ñetti yoon ci biir nawet bi boo ko seetee ñetti weeri nawet yooyu day jàpp fukki at te ñaari ndox yii jafe-jafe la ci biir Touba fii may wax mooy ndox mu ñuy naan ak ndox moo xam ne ndox mu taala ñaari ndox yooyu nañu ci gurgurlu dëkk bi dañuy def ay CRD di waxtaan ci wàccaayu màggal gi di lu ne lañu waxtaane woon daaw li ñu waxtaane ren li ñu prévoir waaye li wér te wóor mooy disposition yan daan jël ak disposition yi ñu war a jël ci at yi ak at yi nga xam ne moom lañu jëm mënta doon benn ndax kat nag murit yi moom lu mën a xew bu doon taw bis bu set junniy bërigo yoo xam ne day sotti noonu rek 1000 millimètres du tee dinañu màggal loolu moom sunu pas-pas ci sëñ Touba weesu na ko waaye nag organisation ba condition yi nga xam ne mooy tax ñu mën a màggal gu sont laytaay yi ak waajtaay yi bokk na ci disposition yu gouvernement bi war a jël te ànd ko ak autorité locale yi nga xam ne ñoo saytu mairie Touba bi maire Touba président comité d'organisation bi commission yi nga xam commission culturelle commission xam-xam yeeg yépp amatuñu benn yitte bu war a doon nu ñu fexee ba màggal ci biir nawet bi te du ñu yëg ne ndox mi sonal nañu daaw gis nañu diggante ndaamaatu ak mbal ak gaar bu ndaw ay mbedd yoo xam ni nawet bi tax na ña fa dëkkoon jóge nañu fa màggal nañu dëgg la waaye nag defee ko sa kër ak sa njaboot moo dàq kon loolu mooy liggéey bi nga xam ne ñun moonu war a ñor mooy li nga xam ne ci lañu war a taxawu mooy li nga xam ne murit bu ne bu ci am xalaat am ci gis-gis war na koo fésal ba ñépp xam ko muy ñaari ndox yi ndox mi jóge ci asamaan di wàcc ak ndox mi nga xam ne ci robinet yi lay daw ñu di ko jëfandikoo booru Senelec am na fa kër yoo xam ne ba mu tëjee daaw ba ren ubbiwul am na ci ñoo xam ne dañu ne tane nañu ñoom dinañu ubbi diggante 2 heures du matin ba 4 heures te jigéen ñi dañuy sonn duñu nelawati guddi fépp foon dem biir Touba fa daan taana fa fi mu ne nii lépp loo xam ne war nañoo mën a jël disposition yooyu dem sur le terrain xool yomb na lool parce que fu daan taana dara soppiku ci mbedd moo daan jaar noor te mu wóor la ne nawet day am ndox mbedd moomu fees na kon moto pompe du doy ay auto vidange du doy ab taxawaay ci ay sëkk ak yenn barab yi liñ ci war a def du doy waaye tamit ay citerne ndox mu ñu mën a naan du doy citerne yoo xam ne dañ koy décentraliser day wër du doy defaraat pompe forage yi xoolaat circuit bi xoolaat yi nga xam ne dañ koo grippé yooyu yépp war nañ koo bàyyi xel te dindi ko te ñu waxaat leen ni leen bokk na ci li tax ñu xam ne ndox day manqué ci màggal gi mooy am na circuit yoo xam ne nit ñi ñoo ko grippé volontairement parce que tamit ñépp ragaluñu yàlla ñépp bëgguñu lu baax am na ñoo xam ne alal da leen a gënal lu ne te ñiy jaay ndox ci période màggal dañoo bari tàmbalee ko ci diw jaar ci diw pour bañ a tudd seeni tur te ñoom ñépp dañuy def chiffre d'affaires boo xam ne ci màggal kenn xamul ni mu toll waaye chiffre d'affaires boo xam ne kat wax dëgg yàlla lum bari daa am wet yu ñu lor askan wi loolu mën a nekk loolu tamit war nañ cee taxawu ba mu deñ lii mooy wax ci ñu jéem a xool itam ak état bi ndax dinañu am disposition yu doy pour am ay nag yu doy ay gëléem yu doy
ay xar yu doy, soble, pombiteer, diwlin, te sunu borom dogal njëg yi yomb te poos yi fees, te ñu defee ko ni ko sëñ Touba diglee, te wattandikuwaale ci biir wàccaayu màggal gi ak ci biir màggal gi li borom Touba di tere ci Touba. ku ko war a tere nanga ko tere, kuñ ci war te gis buñ la ci gis, ku ko war a tere bu ko def, ndax ëllëg man ngaa doon ki ko war a tere. àddina dafa bari ni muy waraange koo. kon képp koo xam ne chef de quartier nga, képp koo xam ne ab sëriñ nga, ab quartier tege ci sa loxo wala ak gox, waxtaanal ak sa njaboot, waxtaanal ak say jëwrin, waxtaanal ak say mbooloo, ngir li ñuy tere ci biir Touba nit ñi bàyyi ko, na ko nit ñi bàyyi, te sëriñ si nañu jege mbooloo mi. bari na gone yuy football Touba, mën nañu sax ni Baye Njaay day tere football wala Baye Jóob, te Baye Njaay terewul football, Baye Jóob terewu ko, sëriñ Touba koy tere. am na ci gone yoo xam ne la tax ñu tal football ba, tal caaxaan yooyu, waxtu woowu koñ ba ñu dëkk, bu sëriñ ba génnoon toog ci buntu kër gi, woo gone yi ñu toog, mu seet nu mu leen mën a organiser, wax leen ci wormay Touba, wax leen ci bindi borom Touba yi ak tombam yi, lu leen delloo si waat ci taalube, loolu dana gën. nit ñi kat loo bëgg ñu bëgg ko, bëgg ñu fonk ko, wormaal ko, danga leen di wax lu tax ñu war ko bëgg, lu tax ñu war ko fonk, lu tax ñu war ko wormaal. xam-xam bi du jóge ci kaw asamaan di wàcc, ay nit ñoo koy wax, ay nit ñu xam ko. koo gis mu wormaal Touba wala mu fonk ko wala mu bëgg ko rek, am na ku wax ak moom ba mu xam ne Touba barab bu mat a fonk la, bu mat a wormaal la, bu mat a bëgg la. koo gis mu yittewoo xam-xam, daa am ku ko ci xiir. koo gis mu yittewoo ak taalube, daa am ku ko ci xiir. nit dana jàng ba ni ar, jàng téere yépp ba yëy ko, te fa mu dëkk lam fa war a xam akus néew du ko xam. loolu nag sa nijaay la koy wax, ak sëriñ bi nga dëkkal ci koñ bi, ak baay diw, ñooñu ñoo lay wax ne la doom, dëkk bii kat yàgg nañ fi, dëkk ngi boo xam ne bu mat a wattandiku la, dëkk ngi boo xam ne bu mat a sàmm la. boo góorgóorloo di nga fi am barke, boo góorgóorloo di nga gudd fan, boo góorgóorloo di nga baax, ndax fii kat li yàllay tere doo ko fi gis. li nga fiy gis mooy lu yàllay digle. gis nga jumaa jaa ngi nii, jàmbaar ji ko fi liggéeylu daj na lu ne, jumaa ji door fee taxaw. daj njabootam daj nañu lu ne, jumaa ji door fee taxaw. sëñ Abdul Ahad da daan fàttali dëkk bi fi ndox jafe lool, sëñ Abdul Ahad wax na fi ñu jaar ba ndox am. courant noonu, ak lépp loo xam ne tax na tey jii Touba neex ba ñaari gone man fee football, war nañ leen a wax ne la Touba naqari woon na ba bu fi am ab làmp ne xuy nga defee ne dangaa jommi. te loolu li fekk ñu koy jokkalante di ko waxtaani, ñenn ñi di bind sax ci taarixu Touba liñ jot a dund ak liñ leen jot a nettali, dana tax ñu gën a bëgg dëkk bi, gën ko fonk, gën ko wormaal. lii bokki taalibe yi mooy li nga xam ne jàpp naa ne ci laabiirante ci sunu biir, bu dee am na ñoo xam ne sama xalaat walla man sama wax bàyyi nañ ci xel, man de lii mooy sama gis-gis. man daal bu ma sañoon Serigne Mountakha du am dara lu ko naqari. bëgg nañ ko bëgg gëmewuñ ko, waaye mbëggeel nag ndigal da koy upp muy gën a neex. boo gi ngelawu péex mi nu war a uppee sëñ Mountakha mooy jëfe ndigalam te bàyyi ay tereem. su ko defee mu nekk ci jàmm, nekk ci yaatu, yàgg feeg nun. ndax ñoom ñoo ñii kat ak ña ko jiitu, léeg-léeg sunu doxin mën na leen a gedduloo, te nun bëgg nañu Seex Mountakha bëgg miwuñu ko. sunu problème it mooy mu yàgg fi. li ñu war a def nag ngir mu yàgg fi mooy lum ñu digal ñu gaaw ca. lu mu xam ne lees di tere la, balaa mënu ko wax nu daw ba duñ ko def. góorgóorlu ci jëfe ndigal, bàyyi tere, te lépp lu ñuy def ci àddina ñu di ko rafetal. lii daal wóor na ma ne man njariñ a ngi ci loo xam ne lu tey jii la ak lu ëllëg gënu jëm. noo ngi ñaanal réew mi ñépp am jàmm, ñoo ngi ñaanal góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñépp mucc, ñépp am tawféex.
noo ngi koy ñaanal ñépp ci barkeb Serigne Touba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf. bismil ilaahi yan mulu ay